de son yi bu dee nii mu wax ni la demee. dañ koo tooñ. bisimilah. lu tax ñu tooñ ko. mooy bi mu ñëwee dafa aw fa ay moroomam aw. dem ñu arrêté ko ñu woo ko ni ko yow kat nee nañu si li mu wax nga indi sa passeport diplomate. mun leen man de am ma passeport diplomate ndax ba ma daree tukki ba léegi mosu leen a gis ma tukki ak passeport diplomate. nee na ñu ne mu ne ko kat ñun daal dañoo jot ndigal loolu. nee na mu ne ko xoolal sa machine ba xam mu xool machine am ay la yéwén amul passeport diplomate. bu dee loolu dëgg la. waaw bu moo tax ma ne li mu wax. ginnaaw xool nañ nag amul passeport diplomate te moom mi ngi jot ordre ni nañ indiwaat passeport diplomate yi ku ko am na ko indi. moom xool na ba xam ne amul passeport diplomate dañ ko war a bàyyi mu tukki looloo yoon. mais bu fekkee ni nag. ñoom dañoo jotoon ordre ni ñii kat mënaguñoo génn réew mi ndax dañoo war a am luñ lijjanteeg réew mi su ñëwee nañ ko wax ne ko carrément Madiambal mënagoo génn réew mi ndax dafa am na war a lijjanteeg réew mi dellu sa kër mu dellu këram. mais est-ce que ki ñu fa teg dinañ ko dugal ci détail yooyu. parce que moom comme ni ñu defoon Lat Diop laa même Lat Diop dañ ñu ko rek dellul sa kër. waaw dañ moo tax wax la loolu. mais est-ce que jar nañu naan ko daa am loo def de dellul. déedéet est-ce que kooku duñ ñu ko rek Madiambal mii kat ak son yi bu mii kat buñ ñëwee buñ jàll. moom loolu laa wax. waaw da loolu léegi lan moo ci tooñ gi. lu ci tooñ gi mooy dama ne bu fekkee ne dañ ne ko passeport diplomate bi ne ko génne baa du dem mun leen am ma passeport diplomate musuma tukkee aw fii passeport diplomate ni leen xool leen machine yi ñoom ñu jël seen temps xool machine yi ay la yéwén li mu waxee dëgg nañ ko bàyyi mu tukki bu dee nag dañoo jot ordre ni moom bu mu génn réew mi ñu ne ko carrément demal nga toog sa kër munoo génn réew mi mu xam quoi mais bu dee lii mu wax ni la demee dañ koo tooñ d'accord joxo hélas xam ne ñaar nga ma jox de loolooy problème bi waa keneen da nga ne ma bu dee noonu la demee dañ koo tooñ waaye nga demaat ba ci biir ni léegi su fekkee dañu koo wax ni ko dañoo jot ay ordre mënoo génn réew mi loolu moom dégguma loo ci teg dama ni la bu fekkee lii mu wax ni la demee dañ koo tooñ waaw su fekkee nag dañoo jot bu fekkee ne nag ñoom dañ leen a dañoo jot ordre Madiambal bu mu génn bi mu ñëwee dañ ko war a wax ni ko demal nga toog sa kër mënoo il faut ñu wax ko loolu waaw demal nga toog sa kër mënoo léegi wax gi lu muy signifié waaw mu dem toog rek xam ne moom dafa am lanteeg réew mi lu mu war a lijjanteeg moom te bu demee dañu yaakaar day daw pourtant ki yore kii bu carte grise bu jeex wala leneen wala policier bi du fi nekk naan ko dañ maak yoon da koy wax rek ni ko da ngaa def infraction lii da nga ko waroon changer du fi nekk naan état bi ñoo waxoon lii jiwee waxoon lii de waxuma loolu dañ lay teg ci yoon waxuma la état bi est-ce que détail noonu li nga bëgg wax mooy maanaam dañ ko waroon ni ko dañoo jox ay ndigal ni boo ñëwee dañ ni boo génn réew mi demal nga ñibbi loolu man est-ce que loolu jar na ko ñoom duñ ko wax rek ni ko kat dañoo jot ndigal mënoo génn bu fekkee ne li ma wax ni moo gën a yaanu maanaam bu fekkee li mu wax moom mooy waxuñu ko lu am ndax bu dee passeport lañ sukkandiku ñoom si génn réew mi lañ ko wax dama ni buñ ni ko woon Madiambal demal nga ñibbi mënu koo génn réew mi loolu dong la loolu kay amut détail bu ñëwee chef bi ne ko ay la yéwén mënu koo génn réew mi demal nga ñibbi dañoo jot nañ ko ndax am na ñu fa jaar dañ leen jot nañ ndigal ni mun leen a génn réew mi ñu ne ana kayit bi koy firndeel ñun leen en tout cas daal mun leen a génn réew mi mais nag xam ne moom mënut a génn réew mi ndax dafa nekk ci réew mi am lu xew ci réew mi mu war a bokk si ñi nga xamante ni jàpp nañu ni ca la mu war koo lijjanti googu kooku mën a gut a génn réew mi mais nga wax ko mais mooy boo ñëwee nag bu fekkee li mu wax dëgg la nga làqatu si ginnaaw passeport diplomate mun la xoolal sama da doon jëli ji Adji Sarr comme waxoon nga barki dem ni moo dimbaloon aji ba mu génn kon xëy na da doon jëli aji waaw moom it bu fekkoon loolu la mu wax ko ni damay jëli aji waaw waaw koy jërul jëli ndax ba muy dem fa mu yemoon kay na fa yemaat xaar ko fa mu ñëw bu fekkee ne aji est-ce que aji mën naa indi boppam waaw joxe hélas jox hélas mooy la jox hélas pareeguñu bu des